Bonsoir à toutes et à tous les citoyens du net, quel plaisir de vous retrouver sur ces différentes plateformes digitales. Alors ce soir ñi ngi fi nga xam ne moom moo di Liberté 4 ci inauguration une grande actrice nga xam ni kenn doon ko présenté ci paysage médiatique bi, une grande aussi animatrice muy Adja Astou. Tey nag ay collègues am ñëw fii ci inauguration bi ku ne xam na ni Papa Ndiaye bu ngeen ko gisee ci image yi doonatul ku ñuy présenté moom la ñu fekk tey fii. Ça fait beaucoup de moments ñu gëj ko gis mu génn ci média yi moom Papa Ndiaye moo tax ma képp ko fii tey pour ñu war a wax ay bal. nii naa sama xarit mais sama rakk la waaye sama gaañ la maa ngi lay fay di nuyu sa gaay yi nga àndal yëpp ñoom dama leen di seetaan ñoom ñëpp parce que ñoom ñëpp samay gaañ la ñun ñoo far ndax man maa ngi ci aar bi waaye maa ngi ci média comme yéen rawatina nag yow mi nga xam ne yow nee naa la maa la bëggal sama bopp ndax mënantu woo da ngaa mën waaw loolu dafa am gars yi nee nañ boo mënee rek mën nga mais boo mënul mënoo te yow da ngaa mën. d'accord Adja Astou lan mooy sa relation ak moom mis à part liggéey bi ngeen bokk yéen ñaar 7TV. waaw moom dañ ko fekk 7TV man ak Mara Thiam sama rakk sama xarit sama patron xam nga man Mara mooy sama patron. mooy sa DG waaw. mooy sama DG moo ma dalal ma fekk leen fa ñu yaatal ma bëgg ma rawatina nag sama patron bu mag a mag bi muy Maimouna Ndour Faye moom laay gërëm di ko sant ndax tey bu sama kër yeggee sax moom loxoo ma ngi ci ndax ba ma ñëwee 7TV ba léegi wecc itam waxuma la sama salaire mais leneen lu dul suma salaire da koy bokk ak man. Adja noonu mais ñu def ma nag seen géwél. waaw tey affaire yi nga gis yëpp animation yeeg yaat ma caam ak ñëpp. def na ma dem fi laa ne woon dinaa si ay yére. parce que dama ne nit kenn du ko lekk. dañuy taxaw wante te nit ñi dañuy fàtte loolu. koo gis muy dox rek soxla na ku ko taxaw parce que benn nit mënul lépp te mbooloo mooy dooleel. Adja nag nekk jigéen ju mën góor. bi mooy deuxième showroom bi. beneen bi mi ngi Liberté 6. kon donc bu ubbee lii doon jigéen doon jàmbaar di rey boppam gëmul lu dul liggéey waxuma la bëgg gim ñu bëgg wala yëg gim ñu yëg wala teral gim ñuy teral. danoo war a ñëw jàpp ko teg ko loxo puus ko jàppale ko ba pare sénégalais yi laay woo ak sénégalaises yëpp nañ ñëw fii ndax lépp lu ñu bëggoon di dagg billet fay hôtel yàq sa xaalis say bagage di réer boo dugg see fii sa xol seet non dama ne xam nga man jot naa tukki bu dee ñetti fan sax dem naa ñetti dëkk kon donc tey bu ma nee boo duggee fi seen xol dina sedd rek seen xol dina sedd ndax li ma fi gis te man nit ñi xam nañ ma ci fashion damaa mën a sañse lool Baye Ndiaye xam na li may wax maa ko jàngal sañse sa patron sama boy la maa ko jàngal sañse dafa takk ñaareel dégg na yow looy xaar yow man amagoo benn même ñaar la waaw dama koy ruube mon frère kooku dañu yàgg sama xarit di nuyu Aziz mon frère moom it doomu yaayu Ilimaan Naam ndaanaan yooyu nga xamante ne bu ñu amoon ñu mel ni moom fii Sénégal kenn waxatu ndax ñi ngi jàppale di dimbali te yàlla rek tax waaw. alors Papa Ndiaye ça fait un bout de temps ñu gëj la gis ci showbiz bi qu'est-ce qu'il y a lan moo xew da nga jël sa retraite ci fecc ci wala da nga jël pause di lekk sa xaalis lan moo xew dañu la gëj a gis ci musique bi. waaw xaalis moom. boo ko baaxilee yow waxul baaxi. j'ai beaucoup d'argent à ce moment. c'est pour ça que je vous laisse de mbel avec Viviane au Grand Théâtre. Moi, je mange mon argent. Je suis à côté, à la maison, je fais des barbecues. Bon, je rigole pas. Hein? Je mange mon argent parce que ça fait longtemps que j'ai travaillé. mais est-ce que du booy yi ñoo la fi jëlee nag. yàgg na booy yi mu mën fuuf. ay ñoom njàpp yooyu. xam nga ay ñoom ñamaxit. dama ne waxuma la ñamaxit waxuma la njàpp waxuma la jiili waxuma la maxuja waxuma la booy yi nii. booy yi mu mën fuuf. mais dama bëgg boo duggee ci YouTube bi nga teg Papa Ndiaye teg xale yi def naa de. waaw li nga def maanaam li nga bëgg a wax ni mooy xale yi defaguñ li Papa Ndiaye def ci danse. waaw waaye li may sante yàlla mooy ku ci ne bërët sa koñ mës ngaa bëgg a dégg ñu naan la Papa Ndiaye numéro 2. ñëpp nag laa la wax ñëpp lool rek ndam la ndax cofeel bi ñu am ci man boobu laa am ci ñoom ndax amul ndax man damay bëggalaate noonu laay bëggee ko may bëggal li nga wax dëgg la boo yee ma fi jëlee. d'accord mais parlons plus sérieux lan moo xew sa digganteeg Pape Diouf parce que ñu bëri ne nañ da ngeen am difficulté da ngeen am ñàkk a déggoo parce que dañ doon xaar nga taxaw ci spectacle yi Pape Diouf mine de rien gis nañ Pape Diouf mi ngi préparé spectacle yu mag dégguñ ci Papa Ndiaye mu wax ci fii ci réew mi aussi noonu sa diggante ak Pape Diouf dafa am problème da ngeen a xuloo waaw wala déet. non nit du xuloo ak fils am comme sama fils la. malaguma ne Pape parce que lii du sérieux la sénégalais da ngeen am problème man jël naa ma xujja laaj ko ci sax mu ne ma si dañoo am problème.
bi may ñëw léegi moom laa ñogoon ko problème bu tàng laa ñogoon ko. mais Pape wax man waay. mais dañuy waxtaan. waaw loo jotee Pape Diouf. problème bu tàng laa añee rek ñëw wala waxoo ci problème. waaw bu am kaane nag bu neex laa añee gars yi yéen a ngi añee problème Pape Diouf c'est mon frère. non da ngeen am problème. c'est mon ami. lu xew seen diggante Pape Diouf ay mbokk lañ bàyyi leen jaxase. non jaxase yow daawoo jaxase ñëpp la bëggoon ni nga rafetee woon leer. mais léegi da ngaa jaxase ba léegi yaa ngi ñuul jaxase baaxul xanaa amoo ci saabu maam Ndiaye sama bi. mais sérieusement amoon na boutique bi lañ wax. kooku sama boy la. kooku sama boy la mais nekkatoo fa tamit. nekkatuma fa. nekkatoo ci Pape Diouf. groupe boobu sama groupe la. mais Pape nag yaa ngi rafetal de. luy rafetal. non yaa ngi rafetal. groupe boobu sama groupe. caméra. groupe boobu sama groupe la. bi may jàppale Pape Diouf fu ngeen nekkoon. boo def si yii rek mooy problème am na ngay rafetal. non man bi may jàppale Pape Diouf ci génération consciente vous étiez où. Pape Diouf première Amérique am ñoo bokk benn néeg Fallou Dieng moo ñu yóbbuwoon bi ñu jógee ambassade Amérique man maa fay taxi bi ñu yóbbu kooku sama frère. lan la war a def ba ngeen war a bàyyi. sama boy la. lu la def. de rien sama boy yow luy problème bi wala da nga faat ouverture yére yi xoolal Adja yi man. non parce que Papa Ndiaye fecckat bu mag. daa am loo koy def lu ndaw rek mu bàyyi la. lan la Pape Diouf def. xoolal Adja. lu la Pape Diouf def loolu neex na la. dama lay wax nag li Adja bi xanaa bii war na jàpp Bébé Baas séeri Papa Diouf. Sénégal jubóowuñu de jàpp leen ni ñoom ñaar jubóowuñu rek. waaye yi def nii yéen mënu leen bàyyi jaxase. parce que waxoo fi lu leer. man mënoo bàyyi jaxase. mais wax fi lu leer. xoolal te Adja du fii rek la ko def de. ah dégg nga kañ dem ci kaw. dégg nga xuloo kañ leen ñu dem ci kaw. waaw Alex taxaw kan laa xulool. da ngaa xuloo Pape Diouf. waaw mais kii seetaan man Sénégal yéen gisé leen na mës ngaa dégg Papa Ndiaye moo xuloo diw. mais boobu léegi tuddoo turam yow. sama mag sama xarit dégg ma ko ruube naan la moo fiis kooku sama mag la nag bu nu xuloo lu nu xuloo man maa am lu ma mel man Papa Ndiaye mooy yàlla moo ma sàkk def ma Sénégal yëpp bëgg ma waykat yëpp bëgg ma bëgg Waly bëgg Sidi bëgg Pape Diouf bëgg Titi bëgg Viviane man noonu laa mel. te daa am nu ñu lay téye tamit. voilà ba pare ni ma duggee ci showbiz la man Fallou Dieng moo ñëw tax Omar ma feccal Omar Pène feccal Baba Maal feccal Waly Seck feccal Pape Diouf feccal Alim barki démb fecckat yi ngay wax ni xaw naa ne alimentaire bu mujj. waaw yaa ko fecc. maa aay na. kon Pape Diouf Papa Ndiaye fecckat bu mag la daa am nu ñu koy téye moo tax bu nekkee ci groupe bu sentirul ne am na lu ñu ko téye dafay gis. man rek leader laa man Youssou Ndour ma wax loolu. moo na ma yow cundum 10 fecckat ñoo lay remplacer. te loolu du man kun fayekul la yàlla wallaahi du man li ma def Bercy ba léegi 10 personnes ay taxaw mënuñu ko def ci man benn nit sama vestiaire bi ñuy waxtaane garaam mbub bi moom la maaraate am sa xarit di waxtaane chaque jour benn nit di tas Bercy may yàlla bokkul ak leneen loolu la ma yàlla defal man damay nangul ñëpp na ma ñëpp nangul xale yi ñoo ma fi jëlee nag léegi damay bàyyi sama rak yi def. kon Pape da laa nangulul. kan yow yaa ngi ci Pape Diouf ba tey. waaw parce que dama gis ni da nga ne yow kilifa nga boo nekkee ci bërëb téyewuñ la ni ñu la war a téye da ngay dem def toog sa toogaay. Sénégal gisoo fi ku Pape Diouf bañal ndax moom ba dèjà boo ko xam ne ñi danaan dafa yaru mais dama bëgg nga focus ci bagage yu jàmbur yi. waaw di nga ànd ak moom dem Paris. bon ça dépend. bu kase bi baaxee man millions yi day bari rek. jubóowoo leen te lii laa déggoon damaa déggoon ni da ngaa ñëw ni ñu yokkal la sa kase. man bu millions yi baree rek ma dem. waaw fan nga nekk léegi. maa ngi alburaax. waaw Ndiaye jàpp ci waaye. maa ngi alburaax léegi. comme que yéen ñëpp ñëw ngeen dama laaj. maa ngi alburaax moom laay feccal léegi alburaax laay feccal léegi nag Adja ubbi na fii ñëw leen bu ngeen wut passeport ngeen ñëwaale ci boutique bi Adja jaay leen ngeen jënd. kase moo tax déggoo ak Pape Diouf. waaw parce que. waaw kase la loolu laa dégg ma loolu lañ ma wax sax Paris dafa xaw a sedd. non man loolu lañ ma wax. waaw Paris dafa xaw a sedd kase bi faaw mu duun parce que jege di mënul ñàkk. waaw nuyul ma Baye Ndiaye ak deuxième femme bi nu mu tudd. mais première femme bi nga fa ba tey. waaw bi nga fa waaw merci. da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu nga di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.